Salut. Bon, objectif vidéo bi dañu wane nan lañuy créer réunion ak Zoom. Bon, exemple bi c'était à la demande d'une des apprenantes boo xam ne day jaay ay produits le plus souvent Zoom lay utiliser mais dafa bëgg à partir de Zoom mu lancer PowerPoint am pour mën a dérouler ay produits am pour partenaire am yi mën a gis produits yi muy jaay entre autres. Bon, à la même occasion Zoom bi mën nañ ko utiliser pour mémoire pour ñu war a soutenir seen mémoire à distance. Par exemple yenn saa yi il peut arriver que nit ki war a soutenir mais malheureusement dafa bouger bon mi ngi ci hors pays am na possibilité pour lancer présentation PowerPoint pour mun a def soutenance am à distance c'est possible par l'intermédiaire de Zoom meeting. Bon, pour ce faire dañuy connecté wu ba pare damay dugal code bi ma dugaloon la dernière fois parce que créé woon naa ko ma def mot de passe. Ma cliquer sur connexion ça dépend aussi si voilà maintenant bu dee nouvelle réunion mun naa lancer réunion direct bii pour rejoindre réunion la bii pour programmer puisque man maa war a présenter sama produit donc damay programmer. Bon, pour rappel il faut ñu defar suñu présentation PowerPoint ba pare enregistrer ko sur ordinateur ba pare ibbi ko comme ni ma ko defee nii dama ko ibbi maintenant pour ce faire damay programmer damay cliquer ci programmer une réunion. Bon, mu indil ma sujet bi voilà bon sujet bi bu dee par exemple kuy jaay ay produits cosmétiques la mun na def sujet comme produit cosmétique man univers programme éducation laa utiliser laa présenté du coup dama ko utiliser comme sujet. Maintenant spectateur fii ay adresse lañ fiy dugal c'est optionnel. Maintenant la date il faut ñu def date bon le plus souvent réunion Zoom yi 30 minutes lay durer bon fuseau horaire aussi bu Paris lay jox par défaut il faut ñu def ko GMT Greenwich Meridian Time donc damay dem yéeg ma def ko GMT 0 moom mooy correspondre ak suñu fuseau horaire. muy temps universel coordonné GMT 0 pour heure bi tamit ma xool heure bi ma arrangé bon ma wàcc ci suuf dafa may jox mot de passe bi yëpp léegi damay cliquer ci vidéo ma activer ko ma wàcc voilà après ma enregistré ko su ma ko enregistré da koy affiché nii ma cliquer fii ma copier lien invitation bi. léegi lien bi may copier nii moom laay envoyé ñi nga xam ne dama bëgg pour ñu accéder sama réunion du coup ID bi ak mot de passe bi day affiché bon lien bi nii lay ñëwee d'habitude forme bii lay ñëwee sujet bi mu jox la ID bi ak mot de passe bi nit ki boo ko envoyé mën nga ko envoyé soit par email wala nga envoyé ko par WhatsApp wala nga envoyé ko bon par texto. Il suffit que mu dugal identifiant bi ak mot de passe bi rek day mën a am accès directement ci sa réunion. Bon bu ñu copier lien bi ba pare après dañuy démarrer réunion bi dañuy cliquer ci démarrer pour démarrer réunion bi. Bon réunion bi su démarrer mun nañ tester audio bi. Tester micro bi bon pour xool ndax mi ngi fonctionné bu lépp normal bu ñu paree ñu partager écran bi bon puisque présentation lañ soxla ñu xool suñu présentation normalement ibbi nañ ko moom moo nekk nii ñu cliquer ci après ñu cliquer ci partager. léegi da koy partager nii instant bi nii lépp lu may gis ñeneen ñi dañ koy gis du coup mun naa lancer sama diaporama ma commencer explication bi voilà léegi mun naa commencer explication bi
di dérouler PowerPoint yi étape par étape. Merci de votre compréhension.